jërëjëf mbokk yi alhamdulilahi rabbil alamin ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi ñu ngi gërëm suñu wasila Serigne Babacar Sy jàkkaarloog jëmm ji naan soxna Fama Sène di koo xam ni day yëngu lu jëm ci wàllu xam-xam moom it mi ngi gërëm wasilaam di Serigne Fallou Mbacké ak kër kilifa diina yëpp dina ñëw ci lu bari loo xam ni war nañu waxtaan ak moom ci xew-xewu jamono moment bi ñu toll nii dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un gis ngeen li xew fan yi ci wàllu TikTok soxna Fama loolu bokk na ci li tax mu génn amaana ñu bëri doon nañ ko seen ci beneen fànn par rapport ak ci jamono yi CAN bi jamono yi Coupe d'Afrique di koo xam ne ku yëngu ci wàllu sport la ku yàlla may xam-xam ci loolu la waaye danañ ci waxtaan ak moom donc bokk na ci lu ñu war a waxtaan ak retour bi muy Sénégal Égypte ak aller ak retour dina waxtaan ak gouvernement bi par rapport ak ci wàllu billet yi bokk na it ci lu ñu ko war a laaj mooy ci wàllu xam-xamam parce que nag xam-xam boobee ci la ko yàlla dee lu jëm ci wàllu li nga xamante ne si moom mooy wàllu lii xew suba yàlla di ko wan mooy li xew ci TikTok bi alors dañ lay bàyyi nga nuyoog ñu lay seetaan soxna Fama ñu soog a ñëw ci waxtaan wi. asalaamaaleykum waa Sénégal maa ngi leen di nuyu waa bitim réew maa ngi nuyu ñëpp sama client yi. di leen sant kenn la taxawaaye yàgg di sant sama wasila sëñ Fallou. lépp lu ma am rek moo ma ko niital. sant sama ñaari waajur di sant sama yaay ji yàlla na xam ne sedd. waaw su ma taxawaalu tey ci mbedd yi moo tax kon ma toll rek dama koy sant di ko ñaanal yàlla na xam ne sedd fu mu tëdd. amiin barke Mouhamed. alhamdulilah jërëjëf mbokk yi yow mii seetaan soxna Fama numéro yi mooy affiché noonu ci bas d'écran bi mais bokk na ci ñetti points yoo xam ni war nañ koo waxtaan ak yow bi ci njëkk moom mooy fan yi gis ngeen li xew. mooy ci wàllu TikTok bi yow da nga daan nga def ay révélation ci wàllu xam-xam bala ñuy ñëw ci ndono li parce que ku xool ñi nga toogee xam ne am na lu la yàlla dénk. ci wàllu TikTok jamono yuñ toll yi gis nañu dëgg la naam yàlla dafay reye mais doomu aadama day reye te yonent bi waxoon na ni bët ak làmmiñ bokk na ci indi musiba doomu aadama te fan yi gis nga sax ñoo xam ne ba ci seen jour mariage dañuy génn àdduna naam yàlla day reye lan nga ñu ci mën a wax par rapport ak pour ñu wàññi génn bi. ah amen man day dama am lu ma naqari trop. wallahi li may wax ni sax sama xol bi dafa jeex. parce que suñu doom yi. ñoom la ñu am. te Sénégal yàqu na léegi. réew mi yàqu na. TikTok. boo ca nekkee. war ngaa mën a sàng say sër. say cër. génn bi métti na. ni ñuy def sol baaxul. dégg nga bu ñuy mariage ñi ngay génne. suñuy soloo ki seen biir néegi ñi ngiy génne. lu ñuy def ñi ngi génne seen cër yi. ña nga ca. bu ñu nekkee ci seen néeg ñi ngi def vidéo. ay na sax man naa am seen waajur yéeguñu ko. ndax buñ ko yéegal xanaa loolu dinañ bàyyi seen doom yi di ko def. ah man de samay doom duñ ko def wax dëgg yàlla suñu borom. te it ñi ma jur seen ndey duñu ko def damay woote fii sama doom yi sëy dama leen di wóot leen wax seen doom yi buñ dugg ci TikTok bi. d'accord mais fi ngay waxee mooy ci côté làmmiñ ak bët baaxul parce que boo xoolee ay xale yu ndaw rek lay jël. ah làmmiñ ak bët te naam yàlla day rey mais doomu aadama day rey mais bët day rey. bët baaxul. saytaane balaa dugg bët a dugg ba pare. la seede yàlla la ilaha illallah. ma waxal la loolu saytaane balaa dugg di la mënal dara. bët moo lay dugg ba pare. saytaane soog a ñëw. saytaane soog a ñëw saytaane soog a ñëw nag man song. bëri na ci ñoo xam ne sax daan nañ dégg nga naan même seeni mariage léegi dañ koy fësal te loolee bokk na tamit ci lu ñuy war a nëbb di ko jàllale ci ay TikTok moo tax du def ñett fan mu tas. ci li ma gën a bañ. mariage bu njëkk. da nga naan mayee sa doom muur ko yóbbu ko kenn du ko vidéo mais léegi dañ ko naan fang ba ci kaw lal bi duma ko mas a def duma ko defal sama doom. wax naa ko ci sama vidéo. di mariage sa lépp feeñ sa lépp ba ngay dugg ci sa biir néeg jëkkër sa lépp day feeñ sa jébbi la dañ koy wane. d'accord bakkan yàllaa ko yor ndax yonent bi waxoon na ni soo nooyee sax amal xel ñaar ndax dina wàcc waaye it. dénkaane yi ñi ngi fi. parce que nee nga seen waajur yi am nañ ci part de responsabilité. dëgg la dee am na mais il faut ñu moytu par rapport ak lii nga xamante ne si moom moo xew. mooy ñu moytu bët ak làmmiñ parce que mu ngi leen di faagaagal parce que jamono yu ñu toll nii gis nañu dee yi gaaw la ñuy dee. ah cat a ko waral nanaa la cat bu duggee ba pare lu ñëw song la. lu la song daaneel la cat baaxul. te taxul ñu bàyyi yàlla musal. yal na nu yàlla musal ki cat te ku ko moytut ku nekk ñun ñëpp suuf lañ jëm suñu njaboot gi dina jeex cat baaxul. mais lan ngay dénk seeni waajur par rapport ak ñoom parce que tamit yow nga toog ay jour gis nañ sa doom mooy def lii nga taxaw di ko filmer di ree yaakaar pour bëgg a siiw est-ce que siiw du jàmmi borom ndax coon seeko waxoon na ko yàlla yërëm. waajur yi tamit ci lañ de. ndax léeg-léeg da nga gis sa doom sax mu toog nag patt jàpp njàmbaram nga naan ko yow doo solu yow doo dem ki say morom yow dama doo feeñ. nangu woo feeñ nangam ak nangam te feeñ booba du doon njuglaayam de. feeñ booba du doon njiglaayam. man sama doom ci kolal bi la daan jàll yor portable am
lu mu ci bëgg a wax ko ci ni ko yàlla may jëkkër mësut a dem di feeñ ci ay xew ak fu na mu dugg fa amul ndax bëgguma ko ndax man borom ravanda neen su bëggee génn di sax dama ko naan bul dem tey. des fois dañuy gis ni bu ngeen waxee dara dañ koy soofantal di jël la bàyyi noonu te alors que li ngeen di wax après la ñuy ñëwaat ci seen révélation xam ne li ngeen waxoon dëgg la te mi ngi am parce que ñi ñaa ngi ciy teg seen bët. ñu ngi ciy teg seen bët. YouTube bii. metti na fi mu ne xale yu jigéen ñi ñu ngi dee rek di dee di dee. te leen tax di dee TikTok bii. cat moo leen di rey. cat bu duggee ba pare saytaane ñëw wala rab. la ilaha te rab day fàdd te rab yi amatuñ fu ñu dëkk amet rab yi amatuñ fu ñu dëkk. amatu fu ñu dëkk de. amatuñ fu ñu dëkk rab a ngi lay dugg ci jumbax mi ngi lay dugg ci tànk. mais est-ce que yaakaar nga ni comme li ngeen wax yéen ci seen wàllu côté xam-xam que nit maanaam li nga wax bët saytaane ñoo xam ni sax ay nitu guddi lañu mun nañuy jaar ci image soxla doomu aadama bi am li ñu bëgg ci moom. nit guddi nag fi ñu ko gis ne. maa ngi lay xamal leen. balaa mën a jaar ci doomu aadama rek kat bënn na ba pare mu jàll. donc bu ñuy xool ba tey ci wàllu TikTok ku mel ni Codou Fall Aïda Ndiaye ay xale yoo xam ni maanaam tey amoon nañu yaakaar seen waajur ci ñoom donte ni yàlla moo yor bakkan fi ngay waxee. mais tey am na nooy mel ci sa melokaan nee nga waroo di génn ci sa taar. déedéet tout le temps ngay génn di fi exposer sa bopp. ah Codou Fall de doom yaayam waaru na moom xanaa yaayam daaw ko gis ni mu daan defee. ci côté waajur yi. ci côté waajur yi. yaayam xanaa daawul xool doomam ci ni mu daan defee. doom boo ko yoree war nga koo vivre di ko xool. tant que amagul jëkkër yow yaa koy sàmm te sàmm ba bul ne kii mag la léegi mën naa sàmm boppam parce que sàmm ba ngay ne de. te wax yooyu dafa mat a bàyyi xel. te wax yooyu dafa mat a bàyyi xel. waaye jël sa doom bàyyi ko noonu rek en libre maa ngi dem béréb sangam nga ne ko demal maa ngi def li nga toog di ko xool. TikTok bi bu ñuy def seen waajur yaa ngi xool amet bu wax loolu yow tamit ñu ngi leen di gis. wallaahi ñu ngi leen di gis li ñuy def ñu ngi leen di gis. oh te TikTok bi baaxul. jinne yaa ngi dox rawaale dox dara léegi amatul foo dëkk jinne amatul fu mu dëkk léegi. d'accord jinne amatul fu mu dëkk am na ci ponkal moo xam ne sax waxoon na ko yàlla na ko yàlla yërëm lan ngay ñaanal xale yi mujjee dem kon parce que ñoom it am nañu waajur. ñoom ko xale yi te yéexañu. yàlla teg leen ci àjjana fu daw sia eggaleen seen ndaw ci àjjana ga. kattanu suñu borom. amiin yaa rabbal alamin donc fi muy waxee rek mooy yàlla mooy sottil yàlla mooy rey ndax ñun ñëpp it kenn xamul fan la. waaye yàlla yéex na mais àjjana yàlla lañ ko yaakaare. yàlla yéex. génn gi fi muy waxee mooy nañ ko moytu parce que bët baaxul cat baaxul te ñu mel ni ñii dañ leen war a di bàyyi xel seen i wax jamono yi ñu toll nii wax dëgg yàlla ñaankat yi dañoo bari amul site internet wala télévision doo taal bala ñu ñëw ci sa wàllu xam-xam ci lu ndaw rek yéen est-ce que bu ngeen gisee lii du leen jaaxal par rapport ak ki ñuy tuddee borom juróom-ñett guy muy soxna Fama mu leer na la lii cosaan la am na fa ngeen koy jëlee ba pare soo ko fas yéene toog ni da ngeen di ñaanal doomu aadama pour faj mbiram. ah Soxna Fama day mi ngi def waaram. maa ngi ñaan bu baax. ci Sénégal ndax ñëpp maa leen bokk jur. ñëpp samay njaboot lañu. wallaahi Ahmed man damay tëdd di ñaanal sama njaboot ak njabootu jaabur. mais ñaan gi du caaxaan. te ñaan gi du caaxaan. dara day am fii ma génn jël sama sarax tey ci suba rek laa mujjee saraxe dara lu am rek dama jël sama sarax. mais avant sarax yi maanaam ñi ngeen xam ni dañ koy fowee léegi ci wàllu ñaan gi laay wax sama question ñi nga xam ne léegi dañuy fowee ñaan ak seet ak faj te yéen dema ni ci wàllu juróom-ñetti guy yéen da ngeen am cosaan. yéen xëyu leen xëy rek ni da ngeen di ñaan su ngeen gisee xale yi di ko def nii conséquences yi lan la leen mën a jural avant ñu ñëw ci sa bagage yi. waaw. comme que ñoom ay xale yu ndaw lañu. demuñu liggéey demuñu xool li ñu war a kii. donnoo ko ki sa maam donnoo ko ki sa yaay. dara newul ki sa ginnaaw lu la téye. dara newul ki sa kanam lu la téye yow nga toog na da ngay ñaan da ngay seet. boo ko gis am na. te amuloo dara lu ne sa ginnaaw. daa ma dara nekk sa ginnaaw loo ci gis. te foog am lu ne am na lu mu sës. ñaankat boo gis am na lu mu sës man sama pitaay moo ko dee def ak léegi mat na ñeent fukki at ak juróom-ñett tey ci ren. ndonoo la. ndonoo la ki sama nijaay ki sama yaay sama kër yaay sama kër baay. mais est-ce que ci booba temps day jar sax ku war a def lii rek pour feeñ ci télé yi parce que sa génn bariwul sax ci yenn réseaux sociaux yi. est-ce que kooku aajowu na rek ni donnuwul dara rek xëy rek pour lal ko nii est-ce que du wutukaayu xaalis. wutukaayu xaalis lañ ko def de waaye wutukaayu xaalis day. dina am fu mu leen yóbbu de. danañ dem ba ca kanam tuuti dina am fu mu leen yóbbu. la ilaha illallah. nan dem ba ca kanam tuuti waaw. te nee nga yu ci bëri rab mooy feeñal boppam. waaw ndaxte rab. da ngay seet sax da ngay seet nii ñu nii dañuy ñu di seet di ñaan ni dañuy gis lu ne. ñun ku nekk dañ naan koŋ-koŋ ñëw fii toog ñu leen seetal man damay seetal ku ne fii ku nekk dama lay seetal fii. heure bu ma commencé seet maa ngi samay bagage te boo koy caaxaanee kooku day ñëw wane boppam. te boo nee salaamaaleykum sama karo yu bopp yi nii lay def ma xam ne kii lii la ñu daal di may déy ma xam lépp mais damay toog seetal la
ndax mooy sama liggéey. yëf yi du caaxaan de. liggéey bi du caaxaan xale yi koy foyee nañ ko bax. te dafa commencé bari léegi. nañ ko bàyyi parce que bu fekkee ma am nga nag loo xam ne li yow leer na la man mii de am naa lu ma téye loo xam ne lii sama liggéey bii ku ñëw dama koŋ-koŋ salaamaaleykum mënalu ma dara ku dul yàlla suñu borom mën ngaa continuer. D'accord maanaam ci fi ngay waxee mooy ki nga xam ne leer na la li ndonoo la. am nga sa waajur yu ko daan def. ñu jox la ko am nga droit def ko ndax ñaan fi lañ ko fekk. fi lañ koy bàyyi te am na loo sës. mais loo moomul bul fooye. am na loo sës. am na loo sës gi. soo ko déggee am na luy nekk sa ginnaaw. ñaan du noonu de seet bii du noonu de pettaaw dafa doy waar. seeda yàlla la ilaha illallah. ñaan du noonu de. d'accord mais dañuy faral di dégg soxna Fama comme li ngay wax ne comme ginnaaw nag nee nañ du noonu noonu la am foo sës fi nga sës ci la ñuy dugg soog a ñëw ci actualité tëj émission bi maanaam mooy ci wàllu juróom-ñetti guy yi avant ñuy ñëw ci secret wu laax. parce que juróom-ñetti guy yi bi ñuy for ci yooyu bay ci ay jamono daan nga fa dem di def ay tour loolu moo lay wanal ni yëf yi dafa am borom yow sañuloo toog weer nee nga te demuloo defi jox leen lu ñu moom. juróom-ñetti guy yi. ku leen sàggane ku nekk da nga leen a xamut. su ma amal lu ma jaaxal tey ji dinaa dem liggéey ko fa ñëwaat toog suñu juróom-ñetti guy yi laa wax man. mooy man Fama Sène. te Mar Diak. sama kër maam. fa laay defee sama lépp juróom-ñetti guy yi yow sax xam nga dara parce que ànd na maa yow ñu def ci juróom-ñetti guy ya. woon kay du ma ko yeggali boobu nga toog laax yi commencé xale yi lekkoo ba ngay ñëw fi taloo sa da ngaa mujj tëddi ci suba salaale soo ko jox ci affaire yi nga laal ko soo ko am jàmm. te loolu. te rab du caaxaan de. nit ñaa ngi koy caaxaan waaye rab du caaxaan de. te xale yi léegi ñu ngi foyee loo xam ne lii kay bu ñëwee. d'accord mais ci gàttal te sañuloo toog weer te demoo defi ay tour. man damay dafa am lu ñu lay laaj wala lan la. mbaa ma tuur ki sama kër. togg samay laax. mbaa ma tuur ki tey ci suba la gëj. mbaa ma tuur ki sama kër togg samay laax. amet sama ndox bariwut sama génn bariwut lu may génn dama koy dem liggéeyi. samay maam ñoo ma ko wax. ndono daal dafa wóor. waaw secret la wàllu rab du caaxaan dañ koy donn ci beneen bi ñu ñëw mooy ginnaaw bagage yi nga xam ne yaa ngi koy tuur mais est-ce que avant ñu ñëw ci seet gi soxna Fama dina faj ay boroomi rab parce que rab nag dafa bëri yu muy manifesté wu bala ñu ñëw ci mbir mi. ba barki démb rek xale bi ma defaral ay gàllaajam daf maa woon na ma yaay dañoo fanaanee xeex ak man mënu ko waa. lay bàyyi ñeent fukki at jànku na ko foo ma sa gis xale bu jànku ñeent fukki at. la ilaha illallah. ci liggéeyam rek la nekk ku ñëw dem ba ñeent fukki at foo ma sa gis loolu mu ne ma fu nekk dem naa fa démb la ma woo fii ne ma démb dañoo fanaanee xeex ak man loo mës a gis. te boo leen di faj maanaam boo commencé faj dañuy def ay effet dañuy fayu dañuy def di ko feeñu di ko def yoo xam ne yu kenn xamut la. ma ne ko bu gàllaaj mës a denc sa yaram man damay faj rab par rab. dama koy dindi ba mu set. dama koy dindi ba mu set. day na ci góor day na ci jigéen. te du ñëpp a koy faj nag. te du ñëpp a koy faj nag. day fayu. waaw te du ñëpp a koy faj nag man samay gàllaaj. du ñëpp a ko am daa amet. d'accord aywa léegi nag ci ginnaaw loolu ci la ñuy ñëw ci wàllum seet gi parce que nag mbirum seet moom léegi dafa defe ni dañ ko jàppee comme petit camp ci koñ bi. wala kaay ñu def des camps bu ko fowee. est-ce que yomb na parce que booy seet am na lu lay dee loo xam ni mooy tax nga gis rawaanu nit ki xam lu ne ci moom. ñoom dañoo xam man de sama kawlal bii. su ma ko toogee dinaa ko toogal seetal waa Espagne waa Amérique waa France ba sonn te ku mu nekk la ma la ca wax danga naan ma meer dangaa toog ak man. te loo ci wax du dañ. te lu ma cax du dañ dama naan la jëlal sa bic ak sa fooy. kon aajowul nit ki di ñëw. déedéet man da ngay toog fa nga toog ma wax la li ma lay wax ngay dégg di gis. te ñu gis ni ci ñaari façon nga koy defee mooy petaaw ak ndox. damay petaaw damay ndox waaw ndox bi nag xam naa ne moom bu koor gi ñëwee moom laay jël. ah dama koy d'accord takk teg fee. bu koor gi ñëwee da ngay daal di dindi petaaw yi. dama koy teg jël ndox mi. jël ndox mi parce que damay woo. léeg-léeg tamit ngay xoolal nit mu ne la bëgguma petaaw jox ma ndox mi. waaw ndox mi noroo gi fan la. ndox mi ci sama nijaay laa ko doon ne sama nijaay ko du ñing góor gu mën na seet te mën a liggéey te xamuñu koon jox fa rek waaye ak a man xam-xam su ñëwee damay dugg ak moom ci biir néeg mu di ma woon ndox mi di ma woon suuf si. lan mooy njëriñu seet ci nit ki parce que nit ki am na problème nee nga du ma la jox garab rek man soxna Fama il faut ma seet ba xam say mbir lan la parce que foofu mooy consultation bi tax ma mën a téye fu dëgër pour mën laa faj. man balaa maa jox kenn garab dama lay seetal ba pare ba xam fi nga tërale sa yëpp fi sa yëpp tëddee ba ma ko waxee dinaa la mën a jox garab fi sa yëpp tëddee su ma la ko waxee dinaa la mën a jox garab. ok foog mu ñëw wax la na la nii laa tudd. xoolal ma ba pare ma xam samay mbir parce que am na ñoo xam ni seen mbir day dëgër te duñ xam seen. ma laa jox fi ne nii garab te seetalu ma la foog ma seetal la ba pare soog laa mën a jox garab muy góor muy jigéen.
d'accord léegi ci biir seet gi ci tënk rek mu gàtt am na lu lay dee na la nit ki seetal nga ko mais na def nangam ak nangam pour refa mën a réussir. boo xamee ne bi jël naa sama pétaaw yi di seet. su ma la seetalee ba seet gi bëgg a fin. su ma la seetalee ba seet gi bëgg a fin. danañ ma wax li nga war a saraxe. loolu moom mooy jur tey maanaam nga tiim nit ki ba xam li ne ci moom nga ne ko ne def sarax sàngam maanaam dafa mel ni ay rawaanam moo lay laaj loolu. wala lan pour affaire am mën a sotti. parce que am na ñoo xam ne seen mbir day dëgër ñu dem fu ne mais duñ xam seen secret sarax bi lan la. amet seet dafa jafeñ de. da ngay seetal nit ki sama seet bii. sama nijaay bu daan seet. sa rawaan lay jël sa rawaan di ko wax kii ne ci yow mu di la ko wax waaye man sama pitaaw yi. soit yi ma la commencé seetal ñu commencé maa wax li ne ci yow commencé maa wax say sarax ma di ko génn benn par benn. te dara du ci dañ. dara du ci dañ te boo ko defee di nga gis buntu ba nga nekk bitim réew yónnee ma say sarax bu ñu ko defalee bu ñu commencé ko defar balaa yegg say commencé buntu commencé feeñ. kon dafa mel ni lii est-ce que nit dina ko jàng xam nga lii kenn du ko jàng dafa je pense que ndonoo la. ah lii ndonoo la xam nga nag naan ma pitaaw yi dafa bari mais saa yi ma yoree juróom-ñaar ñu ne ma dolli ma yoraat fukk ñu ne ma dolli ma yoraat 200 ñeent fukki pitaaw ñu ne ma dolli may dolli bu ñu mënoon suba dolli itam damay dem dolli. lan moo lay wax dolli. samay gaay moo ñu lay dee sarax yi naan def sarax nangam. waaw léeg-léeg tamit ngeen di laaj nit sarax laaj ko loo xamante ni si du ko am ay nagak yu kenn xamul wala loolu rawaan bi moo koy laaj. waaw yow léegi te rawaan nag bi boo ko jëndee. 200000 wala 250000 wala 300000 sa affaire yëpp baax jaral la ko. moo gën ngay wër man de jaral na ma ko man. d'accord. man de jaral na ma ko. waaw man bu dee rek nee nañ ma faamante ne suba rayal nag. sa nangam ak nangam dama koy rey man jaral na ma ko. bakk na ëpp lépp. d'accord bi yaram moo ëpp lépp valeur moo ëpp lépp. d'accord donc sarax yi lu am njëriñ la seet lu am njëriñ la ci doomu aadama bi yow mi ko soxla numéro yi mooy affiché ci bas d'écran bi mi ngi nekk Sénégal nekk Dakar alors quartier bi ñu naan Grand Médine booru Stade Amitié soo ko woowee incha allah mu dimbali la beneen bi ci topp nag mooy dañuy faral di dégg borom ñeenti sunguf wala ñetti sunguf yi ñu koy tuddee borom laax bi parce que nag. wax dëgg yàlla li ma gën a jaaxal sax ci mbir mi mooy laax wi dañuy wax ni ñi am problème mu doom te ñu bëri sax mën nañoo jël ëmb maara day taale ñaari weer mu tuuru mais danañ ñëw ci la tax muy tuuru mais laax bi dëgg-dëgg lan lay jariñ ci nit ki. ah laax bi amet da ngay gis koo xam ne ki day sëy ati at du am doom ma jox la sama laax bii nga togg ko. mu raxas li ki sa biir bi tëni sa buti njurukaay ratt ko ba mu set wecc doom tëdd. te laax la koy def. te laax la koy def. musuma ko jox kenn ba am ci ab sek ki ma ko jox barki dem Touba jabaram am na doom. d'accord yàgg nañ ci ñi ko yàgg xam. ñi ko yàgg xam d'accord mais ci côté laax bi ba tey avant ñu ñëw ci góor ñi daf ngay gis ñoo xam ni maanaam ak temps bu ñu mënti taxaw bu ñu jëlee laax bi bu fekkee ménopause ñu. doom day taxaw bu fekkee sa jëkkër nga yem doom day taxaw. bu fekkee ki sa jëkkër nga yem. la ilaha illallah. ku ma ko jox ku nekk ba day yemee ki sa jëkkër yàlla dina dafa tëral doom. la ilaha illa maanaam am jëkkër li mooy kooku mënoo koo faj pour mu am doom. subhanallah yàlla bu jël see laax yi itam su gisut preuve sama yoon nekku ca. d'accord subhanallah ñi am problème mu doom dafa bari taxawaay yi mi ngi bëgg a bari mais nag des fois nit mën nga fexe sax ba faj ko ngeen faj nit mu jël ëmb. mais ci biir ëmb bi dafay mel ni day jël ñaari weer jàpp ñetti weer mu tuuru. tuuru yaa ngi bëgg a bari nee nga ma ñaari mbir da koy def muy ban ak ban. ñaari mbir yi koy def mooy. yow sa jëm bopp jël nga ëmb. da ngay wàññi ëmb sëy. di sëy di maanaam ëmb di sëy. sëy bi soo ko wàññee. sa doom taxaw normal. parce que day oyof début bi. day oyof. xale yu bëri xamuñu loolu nag. day oyof. da ngay wàññi sa sëy. boo calculé ba xam ne man mii kat dugg naa sama ñaari weer wala ñetti weer. mën ngaa sëy. mais bu fekkee ne bi ëmb bu ndaw la weer la dem bay dugg weer ak nangam nga sëy dafa yàqu. am na ñoo xam ne seen sëy looloo koy tuur. seen doom looloo koy tuur. maanaam jël ëmb duñ ci xam dara continuer di sëy. noonu muy demee ci la mun na tuur ëmb bi. ci beneen côté. rab dina ko def man saa yi ma la joxee sama laax bi dama lay jox gàllaaju rab. buy tee ëmb bi. waaw. d'accord. dama lay jox gàllaaju rab danaa la defaral gàllaaju rab bi danaa la jox laax bi. bëri na ñuy wax damay faj jigéen bu të am doom mais dañuy échec ñu bëri dañuy échec boo waxoon 100 sëriñ Sénégal 80 yëpp dañ ciy échec. kon lii dafa mel ni dafa laaj secret. secret la laaj dëgg yàlla. ak ndimbalu yàlla. ak ndimbalu yàlla suñu borom. te ku ma ko jox ci sama néeg bi loolu laa lay wax boo demee ba xam ne dugg nga sa jël nga weer woowu ba nga xam ne yow leer na la yow weer bi gisoo ci póot bul sëy
Serigne Babacar Sy. boo demee ba nga xam ne léegi weer boobu dee na ba nga dugg ñaari weer yi mën ngaa sëy benn yoon boo demee ba nga xam ne léegi nag yow yaa ngi ci ay ñetti weer ñeenti weer mën ngaa daal di toog nag ak sa jëkkër waaye bu ànd bari ba nga am 5 mois. yooyu yëpp dafa mat a xam. waaw nga amee 5 mois. d'accord mais ci biir émission bi dañ la gis yaa ngi takk ñaari jaaro des fois dañ am na ñoo xam ne dañ la daan dégg nga naan lu ñu am mu dem suñ seen dara du taxaw. jaaro baa ngi nii. te biñ ko takkee seen léppay toog parce que am na mënuñu réaliser dara moo xam ñu ne bitim réew Sénégal ak looy mënti liggéey wala ci wàllu këyit foo liggéey kenn du la bëgg. foqat baa ngi nii day dëj sa alal. day foqati. mooy jaaro bi ne ci loxo bi nii nga maa takk. ngi nii. dañ ko liggéey ba pare sox ko. te kilifa gu mag mooy sox. kilifa gu mag moo koy sox. jaaro bi soxuma ko de kilifa gu mag moo ko sox jox ma ko te man ba ma ko joxee ba tey am na lu ma gis ñi ma jox ñu ngi macha allah. parce que maanaam ñoo xam ne du ñu téye dara lu ñu am mu dem. luñ téye dara loo am mu dem. d'accord am na loo xam ne yaa ngi ko njël sa kaw muy dañ daan faral di dégg wàllub yoon wàllub kaso coowal tribunal mais wax nee nga nag waxuk ñoo xam ne dañuy def lu dëng ba pare ñëw na la maire damaa soxla ndomba ci. ndomba yaa ngi nii ci biir maa ko génnewut. ndomba gi boo ko takkee. da ngay dem ba ñëw rek ñu la problème amal na fi nangam ak nangam. wuute la te doo dugg kaso. doo dee ci bul def nag loo xam ne lii dañ lay kii doo def sa accident béjjën yaa ngi fi dañ koy sox ba mu yëgg cat oto. mais dañ la daan dégg nga ni am na ci loo xam ni da nga koy joxe mais su ko nit ki defee ci poosam luy bëgg a xew day am effet bu muy def pour mu xam ni am na luy bëgg a xew. waaw béjjën bi nga xam ne moom la ñuy mooy bi nga xam ne xel du accident. bokkut ak bi nga xam ne da nga koy ràngoo. boo nekkee ci biir mbooloo. di liggéey muy xale yi classe yi di liggéey. léegi yow say jëm bopp problème ngi bëgg a am. da ngay gis muy vibré comme ça portable. bu ko defee bu vibré dawal nga génn dem sa yoon. waaw. gàllaaj gaa ngi fi ma nga ne dama ko fàttee génne yëpp a ngi nii ci biir. d'accord bëri na lu muy saafara waaye nag lu duuf ci nag bi xajul ci cin li parce que problème yi bëri na sa doom yi bëri ñu ngi bitim réew am problème mu kayit bala avant ñu ñëw ci wàllu équipe nationale bi nga ñaanal waa réew mi problème yu kayit yi dafa bëri suñ na kayit nag ñu bëri dañuy foog ni kayit pour dem ak a ñëw rek la déedéet. permis fa gën a jafe. te secret yi xam nañ ni mi ngi ci yow kayit pour bëgg a dem ak a dikk wala soit nationalité wala green card wala citizen boo xam ne bëgg nga ko mu tega ci sa loxo lan ngay leen ci mën a dimbali. man la naa leen képp koo xam ne kii kayit la jaaxal xoolal maam mère Fama Sène boo ñëwee bu soobee yàlla yonent ba di nga jot sa kayit ak kayit gu mu mënti doon nag. te du yàgg. bu ñu ko dëxëjante bii sax dinañ ko ñuqi jox la ko. laa ilaaha illa waaw des fois nga gis ko ci jëflante ak avocat bu dëgër bopp. ndax am na sama xale boo xam ne bii dañoo jëloon kayitam yi dëxëj ko ci biir saa yi ñu ne kayit gi pariwut keroog ba ma ko seetli fi ay guddi laa ko seetal ma ne ko sa kayit gaa yi ñu tegle ci benn place. laa ilaaha illallah. mais lu may def na ko xanaa sarax yi ko xeeb amet sarax li mën a génn daa bari. waaw léeg-léeg nga wax ni sarax. waaw. yoonam newu ci. waaw. bu dee coow la dan léeg-léeg ñu la rayal xar ak bëy. nga di ko sàggane. waaw bu dee loo xam ne li nga loo war a jot la nga nekk ci biir mbooloo ñu naan la rayal nag nga di ko sàggane waaw. te loo ci deful da ngay gën a am ay problème. te loo ci deful problème yi day gën a bari. d'accord mooy leeral say bagage. d'accord jërëjëf aywa ci ñaari mbir ñu tëj émission bi wax dëgg yàlla ku la xam-xam la ci wàllu sport bi nag am na lu xewoon ci jamono yi passé muy Coupe d'Afrique bi wax dëgg yàlla bu fekkee am na ñuy dem VAR bëgguñu tudd site wala télévision ci yenn télévision yi wala yenn site internet yi ñaan seen buzz suñu naawle buñ fa demee def Fama Sène dinañ gis sa waxtaan yi nga waxoon Sénégal ci Coupe d'Afrique bi te victoire yëpp a am. mais ci biir victoire yi dañoo gis nga dem ba ci biir feeñatoo bi Sénégal waree finaalu ñu laaj la nga ni non du ma génn parce que booy tollee ci jëf am na ñoo xam ne ñu ngi yàq pour coupe bi bañ a ñëw te ñoo ñëpp yàlla weer na leen. waaw ndax ba ma waxee ci coupe bi. na leen ku bëgg a jëndi tiset na jënd ku bëgg a jëndi tiset na jënd bii ak bii ñëw. te gëmuñu ko woon. ku bëgg a dem jënd na nga jënd ticket yi jënd leen na tiset yëpp jeex. far coupe bi ñëw coupe bi day ñëw. wax naa ko ci sama biir vidéo bi. mais final bi mu jub see waxoo da ngaa noppi. final bi ñu commencé di yàq. di wootee ka kii xale yu ndaw yi seet ak naa nga mag ci laa ma dégg ay ñoo xam ne ñi dañuy wax ay kilifa lu ñu mënu mën a wax leen ma bàyyi leen waxatuma génnatuma. naa jëf pour coupe bi ñëw. naa jëf pour coupe bi ñëw. laajal sama waakar ba nga doon liggéey ci suuf nag doon liggéey ci suuf di leen ñaanal def samay sarax waaw di leen ñaanal def samay sarax. déggoon nañ sax nga ni am na mbooloo mu bari moo xam ne mi ngi ñëw daw wut si Ndakaaru dafa mel ni coupe bi la woon de. ndax korog bi xale yi di ñëw mbooloo mi bari na. bari na torop
dama xale yi même bi nga xamee ne bii tey ñu ne tey la football bi sax damaa gisan affaire liggéey boobu ñu leen defan mu nekk saaru biteel xorom laa leen saraxel xorom. jërëjëf ci biteel boobu ci la ñuy ñëw parce que ñu ngi ci gis ay tur ñu bëri gëmuñu ko nag dafa mel ni da nga ne ñu Sénégalais yi dañuy xaru. mystique yàgg na Sénégal yàgg na ci àdduna bi yàgg na fi de xorom laa jënd. loolu day firndeel ni mystique yàgg na ci àdduna bi waaye fii la yëf yi fekk baax. bu ñu booloo biteel bi dañ ko doon yor di ko yoraat di ko wëlbat te biteel boobu damaa tëdd ba guddi ñu wan ma ko jour bi ñu waree football ñu wan ma ko dama na nga saraxe xorom mu dagg toj ma saraxel leen xorom. te boole woo ko ci wax. ah déedéet damaa togg samay laa dem saraxel leen xorom. ci biteel bi laa saraxe ci biteel bi. laa ilaha illallah. biteel bi seen kii yëpp lañ ciy def. seen tur yëpp seen tur yëpp. ñu ngi naan amul mais nee nga am na. parce que mystique yàgg na moo am. oh am na de. far yàlla indi coupe bi far yàlla indi coupe bi. alhamdulilah mais bëri na ñu ci lajji quoi dafa te nee nga boo yàggee fenal rab da lay weer. vaar la jëmee. rab kenn du ko fan. rab bu fekkee ne bi yow sa jëm bopp rab bi mi ngi lay neexal ki say bagage di la won ak di la jox bu ko fena. la ilaha fena lee mbon la ko di. da lay weer. waxuma la weer gi sax doolu waxati dara. réel di wax dëgg rek dëgg gi yàlla bëgg. oh. rab bëggul koy fen de. d'accord léegi ginnaaw coupe bi nag alhamdulilah yàlla na sax léegi nag ñu ngi ñëw nag ci beneen mbir moom mooy Sénégal bu dóorul du jàll coupe du monde. bu te ki ñu am nii moom lañ amoon ci final bi dóor ko par série léegi nag dafa am aller ak retour le 27 ñun Sénégal dañoo war a jóge fii dem Caire le 29 ñoom dañoo war a ñëw ci suñu stade bu bees bi avant ñu ñëw ci stade bu bees bi retour bi lañ ci mën a wax ak lan ngay digle parce que ticket yi nee nañ dafa cher te dañoo war a bàyyi xel nag suñu doomu réew yi sénégalais yi amuñu doole. wax naa ko ne te nee nga supporter mooy tax ñu gagné match bi. waaw supporter bi mooy tax ñu gagné match bi dina métti waaye bu soobee yàlla yonent ba dañuy génn. dañuy qualifier coupe du monde. waaw day métti nag. waaye nag nañu yombal ticket yi tax itam xale yi dañ leen bëgg a supporter. xol bi ñu am ci ñoom ak yéene bi ñu am ci ñoom di daw di ñëw. dañ leen yombalal ticket yi. mu tane. ñu am nag stade bu mucc ayib wax dëgg yàlla Sénégal yëpp ke doon ko rêvé tey. boo duggee ci biir dafay mel ni yaa ngi Manchester wala yaa ngi France. léegi nag yàlla defal nañu ko président bi defal ñu ko alors lan ngay wax ci stade bi par rapport ak tey lii nga xam ne Macky Sall defal nañu ko ban mbégte nga ci am surtout yow mi nga xam ni ci sport rek nga yëngu. bég rek tax stade bi ñu ko ubbee la suñu coupe bi ñëw may ñaaral ñëpp di ñaaral Macky Sall nag. dëgg yàlla lu mu metti metti moo ko fi def. ndam li it ci ñëw ci nguuram la ñëwee. waaw yal na nu yàlla defal jàmm. ñun amiin ñëpp yaa rabbal aalamiin ku war a toog yal na la yàlla teg. amiin yaa rabbal ku aalamiin jeexal tamit na nga dem ki jàmm ak salaam. message boobu am na solo parce que gis nañu Sonko def na. après waa APR def démb déclaré. nga ne nañu luy mënti xew mooy yàlla mooy sottil. bu sa nguur jeexee demal kuy toog suba yàlla ko suñu xam. borom da ku mu jox siis bi di nga ci toog. jara jatta xeex. ak loo mënti def. ak noo manti def ku mu jox siis bi di nga ci toog. jërëjëf ñuy xeex ñun ñëpp ay doomi réew lañu suñu bopp la ñuy xeex la ñuy wutal ñun ñëpp doomi Sénégal lañu. luy firndeel loolu mooy ci élection locale yi dañuy waxoon nañu maire yi ku fi yàgg di nga fi jógee mais dëgg la de parce que gis nañu maire yu bees yu bëri ay ñu bees rek a toog ñun xalaatul woon. dañoo raxas. la ilaha yàq yi daa bari woon dañoo raxas. def 9 ans te doo liggéey dara sa gox. doo def dara sa koñ ba nga dëkk mairie ba nga nekk defoo ca lenn dañoo raxas. ñoo raxas yal na nu yàlla jàppale nag ñu dund ba ki war a toog ci siis bi mu toog ci jàmm ak salaam kenn bañ a dee. d'accord mais daal jàpp nga ni daal match bi incha allah dina métti ale mais retour bi Sénégal da koy dina gagné métti moom retour bi moom baax na moom ku mën a jënd ticket demal jënd ticket. ñu dem jënd ticket incha allah rabbi dinaa xool. dinaa defaat samay sarax incha allah rabbi raajuma leen dërëm te dinaa defaat sarax. retour bi dinaa def sarax dinaa def ñaani. na ñëpp demee saat nañ demee saat. te xam ni dóor jàll la coupe du monde match barrage la alors léegi nag avant ñuy tëj 8e de finale yi quart de finale yi Ligue des champions bokk na ci ki yëngu ci wàllu loto avant loto yi sax quart de finale defaguñu tirage bi nag. mais dañ la for ci yooyu bay ci suuf sànq nga nañu képp koo xam ni bëgg ngaa xam équipe bi gagné nga bëgg ci jouer tegal lu la neex boo ma wooyee su ma lay génnuloo sarax boo ko génnee équipe bi gagné ci quart de finale yi. moo ko waxee tey ci suba sax. moo ko waxee noonu ki suba. ñaan ma ay tey ngaa bañ a kii mais leen ku bëgg rek. xam fi kii bi ki numéro bii génne. nag ma woo ma jox la sarax bi. ci quart de finale yi score yi. quart de finale yi équipe yi nga xam ne ñoo war a gagné. waaw. da nga ciy yëngu maanaam ñaari équipe yu football ki war a gagné nga joxe score bi. waaw dama kiy yëngu ki ñoom ñëpp laa yëngu. mais dañu gis ne sport maanaam sa da nga ko bëgg xaw ma lan la mais da nga bëgg sport da nga ci yëngu di ci ñaan. dama ci yëngu di ki ñaan di leen defal ay sarax laajuma leen dërëm maa ngi yëngu di ki ñaan mais passé de seen football bii damaa yëngu def yëpp def samay sarax def samay ñaan
te football loo ci def sarax day am. football dafa ànd ak ci bagage. xam nga ni xorom mooy toj biteel loolu c'est grave. bañ ma wanee biteel bi ci guddi gi ñu ne ma bii mooy tax ndax biteel bi dañ ci am def seen tur yëpp waaye nag da nga leen jëndal xorom si. la ilaha ma xëy laa jënd xorom man leen ñaata xorom ñu ne ma da nga jënd 4 kilos xorom. te noonu nga koy defee ci football yi. maanaam équipe bu war a dóor boo gisee sarax bi soo ko génnee résultat mooy am. danaa ko génne de boo ko gisee danaa ko génne suñu doom yi dañoo bëgg ñu indi fii coupe bi bu baax a baax. d'accord donc xale yi nga xam ne bëgg nañu contrat ci wàllu football incha allahu rabbi soo ko woowee mu faj sa aajo ndax yàlla dénk na ko loolu ci secret football lan ngay ñaanal waa réew mi ak ziare général bi ñu génn muy Serigne Babacar Sy ak sëñ Fallou. yaay sëñ Babacar Sy sama sëriñu papa Vasile baax borom jàngu bi borom alxuraan borom diine. dama koy ñaanal xaritu sëñ Fallou. sëñ Fallou sama xarit sëñ Babacar Sy xaritu sëñ Fallou la. di sama sëriñu papa. waaw. dama bëggee sëñ Fallou noonu laa ko bëggee. yal na leen yàlla defal jàmm. te seenu leer dañu fekk si ci kàttanu suñu borom. amiin yaa rabbi laay ñaan. jërëjëf mu nekkoon soxna Fama Sène fii ci Sénégal bokk na nag ci li muy yëngu ci wàllu xam-xam ci lu bëri waaye xajul ci émission bi yow mi am problème ak problème boo mënti am soo ko woowee mu faj sa aajo ci kàttanu yàlla ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. ziare général bi lépp lu fa waay ñaan yàlla na nangu. amiin waay yàlla na ko yàlla moom journée xasida yi ci sëñ Touba lépp lu fa waay ñaan yàlla na nangu. waat ko ci kii bi yëpp suuf sépp sotti ko ci suñu baay yi tëdd. ndeysaan. yal na yàlla xara àjjana. amiin yaa rabbal aalamiin jërëjëf.